mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloo ak seen bi Géoul Noble TV ngeen baaxoo ci ànd ak ndongal borom daaru Sam Mass Faye Géoul Noble ñu nuyu bu baax ak ziare mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi wéy di ànd ak ñoom saa su nekk seen bi di Géoul Noble TV mbokk yi tey dikk nan leen ko baaxoo di dafa àndaat ak yéen saa su nekk rek ngir waxtaane li nga xam tey mooy jëriñ société bi mbokk yi tey ñu dikk ci ponk bu am solo. ponk bi di waxtaane mooy daw ku wéradi mbokk yi daw ku wéradi mën naa yokk la ko dal loolu waral tey ñu dikk nar a ànd ak yéen ci waxtaanu am solo woo xam te ni dañuy saafante ngir lan waxtaan ci daw ku wéradi muy jamono ji ñu toll nii nit ñi boo manqué rek dañ lay daal di daw ñu bëri boo wéradee doo dina boole ci société bi waaye bala ñu cee ñëw dañuy ziare ak mbooleem ñuy xam te ni ñoo ngi wéy di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen bi di Géoul Noble TV ngeen ciy ànd ak ndongal borom daaru Sam Mass Faye Géoul Noble di ba nuyu ak ziare mboolem koo xam te ni yaa ngi jàkkaarloo ak man saa su nekk jël nuyu teg ko suñu loxol ménagère mu jotte ko mbooleem koo xam te ni yaa ngi bàyyi xel seen bi di Géoul Noble TV mbokki tey li ñuy waxtaanee muy lu am solo mbokk yi tey li may waxtaanee mooy lu mat a bàyyi xel mbokk yi tey li may waxtaanee mooy daw ku wéradi daw ku wéradi mën naa yokk la ko dal waaye ki leen may waxtaani mooy Serigne Khadim Diop Kéemaan ci jàmbar jo xam ni kenn du nattable xam-xamam fii ci réew mi ci wàllu lasraar bokk ci njaboot gu tedd bokk ci Cheikh Massamba Diop Sam di maamam muy jàng xam-xam man ko di ci jàppale jaam ñi képp ko xam ne bëgg ko la seetal rek wala ku la ñaanal ci sa wàllu yaram rek mën ngaa jokkoo Serigne Khadim Diop Kéemaan ci numéro bii ci écran bi di jàmbar joo xam ni kenn du ko nattable waaye mbokk yi tey dikk naa ngir waxtaan ak yéen mbokk yi daw ko wéradi di lu doy waar mbokk yi daw ko wéradi di lu ñaaw mbokk yi daw ko wéradi di lu mat a bàyyi xel mbokk yi bëri waan na ñoo xam si nii ba ni wér daan nañ jàppale seen famille bëri waan na ñoo xam si nii ba ni wér daan nañ dimbali nañ war a dimbali waaye ba ni wéree di ñëpp dañ leen a bàyyi mbokk yi léegi da ngay gis nit koo xam si nii tey da nga koy gis ci mbedd mi mu leeral na ci koo faj mu wér waaye bu commencé wéree di rek ay mbokkam ñoo koy nekk daw muy loo xam si ni lu ñaaw la muy loo xam si ni lu mat a bàyyi xel la mbokk yi nañu bàyyi xel ñuy wéree di mbokk yi am nga mbokk wala rak wala doom wéree dina moom ca mbedd ma xamoo ci lu mu nekk muy taw mu ngi ci biti muy naaj mu ngi ci biti du lekk lu dul aw des du naan lu dul aw des du lekk lu dul ci popeel yi waaye du naan lu dul ci popeel yi muy loo xam si ni lu mat di bàyyi xel la kon mbokk yi ay waay Sénégal na ñëpp jóg ñu jàppale ñu wéradi moo xam état la moo xam borom doole la nañu soutenir ñi xam tey dunoo wéradi mbokk yi balaa nga xam ni wéradi moo metti nga gis ko wéradi mu romb la barke démb damaa dox gis waajoo xam te nii xiif ma amul lu mu lekk mu toog ci des yi di lekk loo xam te nii yow mi nga xam te boo ko rombee rek forox ga mu forox waaye moom ko tiim di lekk xel ma nekkatu ko kon rek waaye ñun suñu xel ñun ñu yàlla dénk xel nañu bàyyi xel ñu wéradi képp koo xam te ni am nga mbokk mu wéradi na nga ko jàppale na nga ko dimbali na nga ko soutenir xam ne adduna de kenn xamul fooy mujj ba tax na nag képp koo xam te ni am nga ko wéradi na nga ko dimbali na nga ko jàppale tey mbokk yi lii laa dikkoon ànd ak yéen ngir waxtaane ko muy daw ko wéradi incha allahu rabbi dina ci dikkaat ci yeneen émission yu am solo yoo xam te ni ànd ci ay boromi xam-xam ñu dikk mbokk yi nañu bàyyi xel ñu wéradi nañ leen di jàppale nañ leen di suturaal